أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين سيدنا محمد إمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا الأكبر صاحب الختمية والكتمية ممد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد التجاني إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبوكي جوليتي مبوكي باسباسي مبوكي انترنت ديغا خامتيني نيو سيفور سونو شان بي دي الارشاد تي في نين دي نيو ci nuyu islam muy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi sant yalla suñu worom subhanahu wa ta'ala mom mi ñu may ñu fekke at mu bes bi di ñaan yalla mu def ko atum jam ak sutur ak natange di julli ci yenenti bi sallallahu alayhi wasallam mom mi nga xamanteni mom mujju ci yenenti waye moy sen jitt di sayyidina muhammad ibnu abdullah di ñaan yalla mu yok leeram yalla doli ngeureum ci ay sahaba mi nga xamanteni ño andon ak mom top ci gannaawum xex ba l'islam ak ci fi tay waye di ñaan yalla mu doli ngeureum ak leeram ci suñu serigne bu mag ba borom khatmiya ak katmiya koku moy tebb mbolem waluy yalla yi ñukay wax abul abbas ahmad tijani ash-sharif al-fatimi yalla yalla doli ko ngeureum ak mbolem xolafa mi nga xamanteni ño ñew ci gannaawum bu ko defé ñëwaat nañ and ak yeen ci guddigu mag ñu tuddé ko laylatul katmiya waye tay ba lu ñoo ñëw ci al katmiya wax la fa xew ci guddigogu xewon ci wër bi ñu tuddé safar dañoo bëgg and ak yeen deg ci tuuti ci sayyidna cheikh ash-sharif al-fatimi ndax ku ne xamna ni tebul teb rek jo tariqa bi avant muy dajje ak mamam sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam bam ko jox tariqa bi jarna ci ay turuq waye jarna ci ay nitu yalla pour xéñtu lèr mom sayyidna cheikh ndax ba mu nekké ci aynu madi jang ba mbollem lu doomu soxna di titoro rek pek nako ci xam xam ta adi demagul fenn mom sayyidna cheikh ci la bayé nak aynu madi waye pour wër ngir xol goru yalla yi nga xamanteni yalla selal na sen bakkan bañ mëna japp ci loxo nit ñi pour yobul ci sen borom ci tourné bobu mu doon tourné nak dajé nak ñu tuddé maulaya at-tayyib ibn sayyidi muhammad al-yamlahi dajé nak borom kashu bobu ñuy tuddé sayyidi muhammad ibn al-hasan al-wanjali ta mom mo niko won ci ba mu gissé sayyidna cheikh ba waxtaan nak mom xamni ki du nitu kessé kessé mu giss ci mom leer daf niko won innaka tudriku maqam ash-shajili niko yow mi ma giss dé giss na ni fa imam shajili tollon ci walu wilaya yow mi dang ko dab lolou la waxon sayyidna cheikh motax jël na tariqa bu ñu tuddé tariqa nasriya ngir xéñtu lèr gogou mom sayyidna cheikh jël na tariqa bu ñu wax tariqa qadiriya jël na tariqa bu ñu wax tariqa khalwatiya mi ngi ko jëlé ci gor gu mag bu ñu tuddé abi abdullah sayyidi muhammad ibn abdurrahman al-azhari koku moko joxon tariqa khalwatiya waye yemu ca fep fu mu deg nitu yalla wala mu yakar fa leer mom sayyidna cheikh abul abbas tek na fa tankam ngir geus lolou bam deme ba misra nak ca la dajje khalifa gu mag gogou muy sayyidi muhammadul kurdi bañu waxtane ba mu santu ci mom lamu gis ci mom ca lin niko won anta mahbubun indallahi fi dunya wal akhirah sayyidi mohammed kurdi ni ko yow mi ma gis de xamal ni ku yalla sopu nga
fi ci aduna waye ku yalla sop nga elek buñu taxawé ci kanam suñu borom da nga xamni suñu borom sop na la lol ci la joggé misra dem aji makka mom sayyidina cheikh ash-sharif al-fatimi waye yemu ci tournem bobu timit ki ñu la wax légui di sayyidi mohammed al-kurdi moko joxone ijaza ci tariqa khalwatiya waye amone yene lol pour mu dess ci tariqa bobu parce que gor gu melna cheikh ngay lim sa tariqa bolé ka ci koko ndam la ci ñom waye fekk na beutu cheikh jël na lolou lolou wara buñu démé ci fakiatu tulab suñu mam sayyidil haji malik si radiyallahu ta'ala anhu mi ñu fay jangal ni wa ba'da ma qaddamahu al-kurdi ra'a nabiy al-mustafa safi wa khala la minnata lil makhluqi عليك من مشايخ الطريق انا مربيك وانت ولدي وشيخك الابر كل مسندي فاترك جميع ما به اخذت حتى تفوز كل ما وعدت من غير خلوه ولا اعتزال سبحان ربي دائم الكمال الله يالا فايل نكو سيدي ماي نانا غناو بك Sayyidi Mohammed al-Kurdi jox ijaza def ko muqaddam ci tariqa khalwatiya taxul sayyidna cheikh am lamu beggone waye beutem tek nako fu upp fu gëna koy fofu motan na bamu deme ci abi samkhoun ci atum 1196 ci hijriya tolok 1781 ci miladiya ci la gisee mamam motan sayyid haji mali wax ni ra'a nabiyal mustafa kan moko gis as-safiyyu moy sayyidna cheikh sayyidna cheikh gis na mamam kan la mu yenenti bi sallallahu alayhi wasallam kérok bamou dajé ak mom nak ci lako mamam digal ne ko lepp lo jappon bayiko tay dina la jox lo xamanteni mbollem kilifa yi la jitu yépp ci walu tariqa ken du la meuna procurer ci sa kaw ndax gën nga ne la kawé ñuma lay jox tay mo len gëna kawé ci lako joxé tariqa bi ñu tuddé tariqa al-ahmadiyya at-tijaniyya waye kaw la niko timit la ko xamal niko mom moy mamam ante wala di haqqan wax nako ñet yoon parce que sayyidna cheikh avant lolu da nañ ko wax dañ ko yow satu yenen ti bi nga diko limal ay mamam mais kérok bi mu dajek mom ci abi samkhoun la ko mam niko nak ante wala di haqqan wax ko ñet yoon niko yow sama seut nga amul ben werante ana murabbika wa ante waladi wa shaykhuka al-abaru kull musnadi yalla ko digale ni kon lepp lo jappon bayiko motax tariqa yamu yoron awrat yamu yaron limu jele won ci nitu yalla yi kérok lepp sayyidna cheikh fofu lako tek ndax liko mamam jox mu yonnati sallallahu alayhi wasallam mo gën lol lepp waye kérok timit lako jox ndigal niko li malay jox bo ci nekké jëru duggu xalwa wala ngay beru nit ñi dedet yow top ci rek lepp lu mëna dik ci wërtu bi rek suñu borom dal lako jox té la waxtane ak mamam nak ba d'accord ci lako joxe wërtu wowo ñuy wërtu tay diko jël ci ku am ndigal muy wertu tidiane wertu wa nak ñett la bi ci ñëk istighfar la ñaarel bi salatu ala nabi la ñettel bi hayla la budé istighfar muy astaghfirullah sayyidna cheikh neena bu ngeen déggé ci man dara pessel leen ko ci mizanu sharia bu depp ak mom jël leen bu wuté ak mom ngeen bayyi cheikh lepp lu mu jaar lepp lu mu teur ci tariqam rek da fekk mu depp sharia da budé istighfar la ñun la astaghfirullah ngay def demal ci alquranul karim suñu borom moko ñëk diglé istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa'a alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara bo demi ci salatu ala nabi suñu borom mo ñëk wax ni innallaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كون استغفار بيغي نيك سونو بوروم مولاكو سانت ني بوغين كوي ديغلو سونو بوروم دال نين ديغل نдах بكار يي ني ديف نين سيت سي ويتش واي خيوي نين بڬ مو جوخ لين كو ني بڬ نجابوت مو جوخ لين كو نيغا خامتيني اي تول لاني بڬ مو ورسغال لين كو لول ليب مينكي استغفار بودي صلاه على النبي يالا نينا موم اك اي ملائكام نيو نيك جولي سي يوننتي بي كون نك يين ني گم يالا تا دڬال القران جولي لين سي موم motax salatu ala nabi ñew motax bo demé ci fakir tulab sayyid haji malim ngi wax ni
bi ay zikhatin wa amma al afdalu fa khul salata fatihin qad faddalu motax ci tariqa bi sax werd nit dana jël benen salatu defé ko werdam waye sidajima neena biñu gën bi gën ci salatu yi ñu war ko def suñu werd te sayyidna cheikh am ci ndigal moy salatul fatihi motax muni bi ay zikhatin wa amma al afdalu fa khul salata fatihin qad faddalu bude ñaanale muy hayla la la ilaha illallah nga tuddu sa borom ba demé ci alquran fek ka fa suñu borom neena ya ayyuhalladhina amanu uzkurullaha zikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila kon cheikh ñet yi ko maam jox yep gennul ci téré yalla bi mata kon muniko ana murabbika wa anta waladi wa shaykhuka al-abaru kullu musnadi lol mu ko jox nak ci la ñewé nak pour dimbalé jami mom sayyidna cheikh mu jox ci ndigal mu koy joxé ba ila yawmiddin du massa fay jamono bu ñew rek da nga gis werdwa wazifa ya hadratu jumaa di continuer motax xadima jaxate kala ba mi wër kilifa muni wa hal yakmulul awsafu illa li wahidin yukanna abul abbasi nat la muhammadin neena man kilifa gi may wër jikko yi ma bëgg ci mom gisuma ko ci kenn kum dajé ci mom lul kenn rek la gis ñun ko kan la muni kokay abul abbas kokay kan muni kokay nat la muhammadin moy seutu yenenbi sallallahu alayhi wasallam di sayyidna cheikh ñun ko waaw yow mam khadi ma jaxate kala allazi ala allah tawakkala yan mel nga gis ci mom muni hawa sharaf tini haythu intisabuhu li fatimah az-zahra bint muhammadin neena bi ci ñeek moy bu nit ñi titero ci walu askan ak deret mun waaw muni ki askanam kay sel na ñu laj ko tax muni fatimah az-zahra la jëm parce que asana imamam ta fatimah az-zahra yenenbi be ko jur kon budé askan rek doyna muni ñaarale muni ma sharaf al-ilmi min haythu kashfuhu anil ghamidat al-hujub fi kulli maqsadi neena budé boy titeru ci walu boy wour kilifa ci walu xam xamit jappal ci sayyidna cheikh neena keur go dem kilifa ya fa nek lañuy titeru diko denc sen waxande ya boy ñew keur cheikh xalé yi mom lañuy jangé commencé jang mom ko kon bokku ci ñettalu muni ila sharafid dini haythu tariquhu tariqu damanil hashim al-muayyad neena boy wour kilifa ci walu dine jappal ci cheikh parce que tariqa bi mu yor yenen ti moko jox ta moy mamam ta yenen ti mom la yalla yoni ci ñun kon kumu jox mbir nak top ko farata lay doon kon lool lañu bëggona indi inshallah def ko muhaddima ci sayyidna cheikh ak tariqa bi mu yor inshallah bu ko defé ci deuxième partie bi ñu and ak yeen ci lan mo waral al khatmiyati ak katmiya wal haqq annaka qad ataaka mubashiran khairul wara bil khatmi wal kitmani bil khatmi moy martaba al khatmiya wal kitmani moy martaba al katmiya wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.